asalaamaaleykum yéen mbokku jullit yi rawatina mbokk internet yi nga xam ne yéen ñuy suivre ci suñ seen YouTube bii di Partage TV ñu ngi leen nuyu bu baax a baax tey nag ñu dalaloon ci sëñ Fallou Diouf Lambaye mi nga xam ne suñ émission bi di Partage ñu bëggoon cee waxtaan ci lan mooy mburum koor ñu bëggoon cee indi ay leeral bu baax a baax sëñ Fallou ñu ngi lay nuyu. waaw kay Serigne Modou ñu ngi lay fay di nuyu mbooleem ñi nga xamante ne ñooy suivre seen biir Partage TV. sëñ Fallou tey dañoo bëggoon a indi benn sujet bu am important su weeru koor ñëwee rek dañ ciy faral di débat bu baax a baax mburum koor sëñ Fallou lan mooy mburum koor. ok aoudu billahi min ashaytan irajim bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina muhammad ibn abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Serigne Modou nga laaj question bu am important mooy mburum koor te ñu nekk ci li nga xamante ne nii mooy jamono joo xamante ne nii ñu ngi dëgmal korité. mburum koor nag dafa nekk loo xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle mu nekk loo xamante ne nii nag sunnan waajiba la mooy sunna soo xamante ni das koo feddali doo nekkul loo xamante ne farata la soo xamante ne nii dañ ko nassal ci yaxu alxuraan donte nag Saad ibn Musayyab nee na qad aflaha man tazakka jëmmi li nga xamante ne mooy mburum koor lay digle waaye jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jëlee ci xadis ibnu Abbas moo wax ci xadis boo xamante ne nii dafay digle li nga xamante ne nii mooy muurum koor mu nekk loo xamante ne ni kon sunna soo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle. macha allah sunna suñ li nga xamante ne mooy dëgëral ci lislaam. macha allah macha allah léegi ñu bëggoon a xam kan moo ko war a génne maanaam mburum koor moom kan la war kan moo ko war a génne loolu tamit bëgg nañ ngeen ci ay leeral bu baax. murum koor dafa am ay shurut li nga xamante ni mooy waral doomu aadama murum koor war ko mooy première fois mooy dafay nekk jullit. macha allah bu nekkee jullit duñ ca sartaat ndax day nekk mukallaf wala day nekk gor waaye day nekk jaam waaye dañ koo digal bépp jullit moo xam gor la moo xam jaam la moo xam mag la moo xam ndaw la itam ak waxtu wa nga xamante ni dañ koy génne jot ak itam mu nekk ci doomu aadama bi nga xam moo ko war a génn ñetti sart yi moo ci am da ngay nekk ab jullit waxtu wa jot itam nga am ko itam moo ci sart. macha allah léegi bëgg nañ nga leeral tamit si lan lañ ko war a génne. murum koor si lan ci xaalis ndax wala ci dund ndax damay faral di gis ñii di ko génne ci xaalis ñii di ko génne ci dund léegi maanaam foofu ban leeral ngañ ci indi ci loolu. murum koor ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam farata sunnaale ci li nga xamante ne ni mooy ñaareelu at ci gàddaay gi mooy bañ farataale weeru koor ba mbooyee Zayd ibn Thabit digal ko ne ko yëglal waa Madina ñu génne murum koor am natt bu mu ko wax am na juróom-ñeent yom ko ca waxoon bokk na ci tàndarma ndax dundu waa Madina tàndarma ci ëppoon bokk na ci bele bokk na ci suuñ ak saaña bokk na li nga xam mooy raisin juróom-ñeent ba mat juróom-ñeent waaye tënk ba la ca am solo mooy jëmmi population bu ne nit ñu ne la ëpp ca la ñuy dundee ca weeru koor wa ca lañ koy génne. macha allah comme mën nañ ko déggee Sénégal comme que ceeb la ñuy faral di gën di dundee. waaw ëpp na ñu bëri dañuy dundee ceeb ñii di dundee pepp ñii di dundee leneen waaye ku ne la nga xamante ni moom ngay dundee ca weeru koor ndax doomu aadama la ëpp la réew may dundee amaana yow mi ko war a génne amoo doole jooju waaye la nga xamante ni moom ngay dundee yow ci weeru koor yi la ca ëpp moom ngay génnee ci li nga xam mooy weeru koor yi. léegi beneen mooy ki nga xam ne moom wóorul weer ndax moom dina ko génne wala du ko génne loolu tamit bëgg nañu nga leeral. dafa ne loo xamante ni nii sartuñ ko ci ki nga xamante ni dafa woor wala wóorul bépp jullit mag ak ndaw nga woor dañ ko génne nga ñàkk woor dañ ko génne. macha allah mburum koor nag suñ ko doon xayma ci xaalis wala ci dund maanaam ñaata lañu digaloon ne moom lañ war a génne. murum koor yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam nasal ci Malik wax ko ci madhab Malik bii ñuy waxee borom xam-xam yi ci ëpp d'accord uñ xaalis donte am nañu ko d'accord nag waaye am na fuñ daliloo ba d'accord xaalis boobu waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu koy wax dane farada zakat al fatri min ramadan sa'an min tamrin aw sa'an min sa'ir ala kulli hurrin aw abdin dhakarin aw unsa min al muslimin kon boobu diglewut xaalis ceeb ya ca aju mboq ak tàndarma ak yooyu te moo ëppoon dundu Madina moom la digle waaye léegi bu doon jamono ji dañ koy def dane muddu nabi sallallahu alayhi wasallam suñu nee muddu nabi sallallahu alayhi wasallam mooy ñaari loxo yoo xamante ni yonent bi def na ko nii du worom ñaari loxo yu gudd du yu gàtt ñu def ko nii tibb ko ba mu fees sotti ko ba muy ñeent loolu mooy saa mooy ñeenti mudd ci mudd nabi sallallahu alayhi wasallam boo ko yonent bi diglee Zayd ibn Thabit pour mu dem waa Makka defal leen ko moom ci xereñam da cee natt lu mel ni ab àndaar mooy ab pot ba mu ko nattee ca lañ daa ndax moom lañ wàkkeeloon jëm li nga xamante ni mooy muddum koor mooy zakatul fitri. léegi kan lañ war a jox mburum koor kan moo ko yeeyoo. murum koor ki nga xamante ni nii
dañ koo def ngir jullit bi nga xamante ne nii dañ koo joxe ngir fegal jëmmi jullit ñi nga xamante ne amuñ luñ dundee ci bisu koor ci bisu korite ngir ñu fegal leen ab laaj mooy laaj bi nga xam ne moom la ñuy génn di yalwaanaat ci biti loolu tax si yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ko digle googee nag mboolem jullit ñi nga xamante ni war nañ ba weeru jeex ak mbégte war a dugg seeni xol ñu war a bégal seenu njaboot te am na ñoo xamante ni nii ñi ngi liggéey waaye liggéey taxuta am ndax léegi mën ngaa liggéey ba korite jot yàlla def na doo am loo dundalee sa njaboot pour ñu génne ko jox ko ñooñee ngir ñu man cee bégal seenu njaboot bégal seen bopp ci bisu korite moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal ko képp koo xamante ni ñàkk na loo dundee du question loo ñàkk dunde ci at mi waaye loo ñàkk dundee ci weeru koor kooku war na koo génne macha allah ne ko naka la koy génne jëmmi réew mu ne dafa am na ñuy dundee la nga xamante ni moom nga ko war a génne moo xam suñ nee la ñaata kilo la war a doon du question dañ koy tënk ci kilo ku ne la nga koy génne lay doon yow mi koy génne ci ceeb benn mudd bu ne dafay tolloog 510 grammes am na ñu ne 575 waaye 510 grammes bi moo gën a wér jëmmi ñeenti mudd yi dafay nekk kon 2 kilos 40 grammes am na ñu koy gën a def lu gën a liimtu ngir bañ muy ñàkk ak yooyu ñu def ko 2 kilos li nga xamante ni moo gën a mat duñ ko tënk itam ne ñetti kilo rek lañ koy yemale yaay xool la nga xamante ni sedd na soxal nga mën koo joxe rek ginnaaw bu ñaari kilos yi nam nit ki mën naa jënd ab saako ceeb jox ko nit ngir nit ñi am seen dundug li nga xamante ne ni mooy korite gi loolu rek moo ci am solo ci li nga xamante mooy distance joxe bi ñi nga xamante ni ñoo koy joxe ci tàndarma nag ndax dafa am solo lool duñ ñëw rek ne la ñaata kilo lañ war a joxe ci mburum koor suñ nee la ñaata kilo mooy mburum koor da nga naan ko ci lan nga koy génne ndax ka koy génne ci peppum suuna bokkut ak ka koy génne ci tàndarma ndax tàndarma 1 kilo 800 mooy ñeenti mudd yi 1 kilo 800 waaw bu dee jëmbi li nga xam mooy ceeb 2 kilo 40 grammes mooy li nga xamante ne nii am na ko yóbbu ba 2 kilo 300 waaye li ëpp li nga xamante ne nii moo gën a matale mooy ñaari kilo génn waa libre am ñu ko def ba ñaari kilo libre. macha allah léegi benn question wax important maanaam bëggoon na nga ñëwaat ca kan la war maanaam mburum koor maanaam ki nga xam ne war na ko kan la ko war a jox waaw. képp kuy ab jullit. mburum koor war na la. léegi kan lañ ko war a jox. maanaam ban loxo moo yooyu moo xam mag la wala ndaw la. léegi kan lañ ko war a jox. mooy ka nga xamante ni ñàkk na lum dundee ca bisu korite ga. ki nga xam ne ñàkk na donte amoon na. waaw ñàkk na lum dundee ci weer koor nit ki mën naa nekk ku ñàkk sax te ndax nas bi mu ñëwee dafa itlaaq dafa booyal tënkut ko am xaalis wala ku ñàkk xaalis. ndax yow mi nga xamante ni sax di nga am loo dundee ci bisu korite gi man cee génne sa ñaari njaboot sa ñett ñi mënu leen génne la nga génne leen ñaar ñi nga xamante ni moom nga yor li des nga dundee ko waaye ajiwul ne da ngaa war a am fukki fan loo war a dund doog di ko génne déedéet képp bépp julli la war donte yow li nga xamante ni leer na la da nga koy leb te bu la leeree ne boo ko lebee bu korite gi demee ba ci suba gi wala ginnaaw suba gi dañ ko mën a fayaat dañ naan la nga leb ko mënees na koo leb génne ko ci mburum koor xam naa diñu dese si temps daf bëriwul waaye ban heure lañ war a génne mburum koor waaw heure ban lañ ko war a génne moom mburum koor dafa am heure boo xamante ni saa buñ ci àggee rek borom xam-xam dañ ne heure boobu mooy heure bi nga xamante ni ci la waree mooy ci la dagane nga xam saa boo ko ci génne am nga mburum koor mooy bis bi nga xamante ni moom lañ mujjee woor bu jant ba sowee jàpp li nga xamante ni mooy suba korite yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam digle na ñu koy génne avant ñuy julli ji avant ñuy julli ji loolu mooy waxtu ngëneel fadila bi la waxtu woo ci ëpp solo itam génne ko ñaari fan wala benn fan sagam dañ koy jox ñi nga xamante ne ni ñu ñàkk lañ moo xam dañ koy jaayee am luñ ko jëndee waatee moo xam jënd lu dund seen njaboot la ca aju wàllum suñ ci réew mi ñu toll réew mi ñu nekk wàllum yëreeg wàllum la jëm ci cin la nee nañ mas na koo jox ñaari fan wala benn fan njëkk bisu korite gi ngir ñooñu mën koo jaay waaye waxtu ba nga xamante mooy waxtu ngëneel ba moom mooy jëmmi saa avant ñuy julli ji moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa digle ba xam ku nekk ndax yaa ko war a génne sa bopp ak bu fekkee ci xaalis lay doon tamit nan lay demee. waaw jëmmi murum koor dafa nekk waxtu wa nga xamante ni jaam daa amoon ndax dañ ko digal gone gi ak ndaw gi même gone gi nga xamante ni yàlla def na dafa juddu ñaari fan avant bis bi wala ñii ne avant jant bi so la juddu koy itam des koy génneel murum koor nit ku ne ka yor sa dund la war ki nga xamante ni yaa yor ak dundam génne ko yow la war temps ya jaam jotee amee jaam ab sangam la war nit ki nga xamante ni même soxnaam dafa am alal lool moom muur koor moom la moo ko war a gën a soxna donte soxnaam da ko ëppale alal itam nit ku ne surgaam mooy ñi nga xam moom la yoroon liggéey
moo yor moo leen yor seen dund te ñu yor ab liggéey mooy ay surgaam ñooñu te ñoom la ko war a génneel yow mi nga xam ne da nga koy jël ndax gis ay nit ci biir kër gi sa dund waru la seen dund waru la bu la neexee nga génneel leen ko waaye du farata nga war leen koo génneel loolu mooy li nga xamante ni moom ñoo ko war a génne. macha allah léegi ci xaalis su ñu ñëwee ci xaalis maanaam nu ñu koy joxe. bu dee xaalis du borom xam-xam yëpp a d'accord ci xaalis waaye jamono dem na ba am ñoo xamee ne seen i gëstu may na leen fa réew mee ñu makkatal mukarrama ñoom ba tey kenn d'accord ñu koy génne alal xaalis waaye yàlla def na gëstuy borom xam-xam yi lenn ci borom xam may na leen ñu mën koo génne ci xaalis ndax ñaata lañ koy génne ci xaalis moom yaa xool ceeb ba ngay jënd ñaata la toll rek boo xam 400 la wala 300 wala 600 nga xool ci ñaari kilo génn waa libre wala ñaari kilo libre ñaata la nga génn ko loolu ci xaalis. macha allah léegi nga xam ne génnew ko moom lan mooy ak ñu tëjaale émission bi foofu. ndax xam naa li ñu tërloon képp koo xamante ni génnewul muurum koor dafay am bàkkaar surtout ba nga xamante ni waxtu wa jàll te itam mu man ko ku ko génnewul te man ko bàkkaar day dagu ci ndoddam te itam teewul da ko yor ba tey saa bu ko waree da ko war a génn dina am koor te dina am koor léegi sagam dañ ne ndax ki nga xamante génnewul muurum koor kooram dañ koy aj des na nangu kooram waaye yoolub koor ga la ñuy aj kem ki nga xamee ne dafa aji màkka ajee ko xaalisu sàcc des na nangu màkkaam waaye yool ba lañ koy xañ yool ba lañ koy xañ itam képp koo xamante ni génnewu ko bañ keroog ñi ndax dañ ko digle ne ba avant ñuy julli ji képp ku génnewul ba keroog ñuy julli ji ba ñibbisi itam ne boo ko génnee comme sarax la ne sarax yëpp rek kon sarax ak murum koor itam wuute nañ lool képp koo xam ne itam da ngaa génn réew mi nekkoo fi am koo ko wakkil da ngaa dem foo xamante ni amaana foofu amoo koo ko jox wala itam doo ko mën a jënd ba jox ko mën nga koo génne woo koo xamante ni mën na la koo génneel mu génne ko yéene la ko saa boo xamante ni ka nga ko yónni woon itam mu war koo génnewu ko mu fàtte ko yow boo ñëwee itam mën nga koo génne te doo ci am benn bàkkaar. macha allah kon xam naa dañuy tàggatoo rek ndax li ñu cërloon ci temps kon jeex na. waaw kay sëriñ bi ñu ngi leen di sant itam wax dëgg yàlla ndax jamono ji xat na lool itam di gërëm mboolem ñi nga xamante ni ñooy siifur seen bi itam di leen wax ne leen lu ci jub ci kàttan ak suñu borom lu ci dëng suñu gàtt gëstoo ñàkk xam-xam rek la bëgguñ lu dul li nga xamante ni mooy leeral te itam jamono ji xat na lool moo tax ñu tënk lu ni mel waaye amaana gën naa leer waaye yi ci ëpp solo rek moom tudd nañ ko te mbir mu ne la ca gën a néew te gën mën caa tegtal jëre rek moo ci am solo in uridu illa sax mastata'tu ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu asalaamaaleykum wa rahmatullah. kon mbokk yi loolu la ñu indi doon ci suñu seen YouTube bi di Partage TV kon xam naa ngeen wéy di abonné si suñu seen YouTube di Partage TV mbokk yi jërë ngeen jëf